am na ñoo xam ne su ñëwee visite dañ joxe ñetti période leen naan ko leen di jaral ñu sànni ko ci poubelle bi wala ñu lokk ko seen gémmiñ dem ba génn ba ci biti sànni ko ci biti mais duñ ko naan. ki dee laaj mu ne ndax fekkente ne ñetti comprimé yi soo ko naanul mën na am danger pour xale bi wala pour yaay ji. effectivement ñetti période yi soo ko naanul day am jafe-jafe yu mag ci ndey ji wala ci doom bi. dinaa la wax ñaari jafe-jafe yoo xam ne mën na ko indi ci ndey ji dinaa la jukkil ñaari jafe-jafe yoo xam ne mën na ko indi ci doom ji. ñetti per yi ñu naan SP dafa am njëriñ lool ci aar xale bi ak yaay ji ci feebaru siburu bi. bu fekkente ne nag ndey ji jëlu ko mën na ko indi ñaari loraange bi ci jiitu mooy mu indil ko anémie bu jéggi day anémie bu sévère benn bu moom mooy mu indil ko ndeeteel ci njeexantalu ëmb bi. bu dee ci côté xale bi mën na ko jural màggaayam yéex lool ci biiru yaayam wala mu jural ko accouchement d'un bébé prématuré nga xam ne doom bi day juddu te juddam du jot wala mu juddu fekk na poids bi mu war a am amu ko parce que màggaay gi waroon màgg ci biir bi amu ko. est-ce que d'après li ngeen wax yépp bu ngeen joxatee ñetti per yi ngeen war a naan bu ngeen demee visite da ngeen ko naan wala doo leen ko naan. xalaatal.